diggante Ballago ak Njëkk Siñoor attention les juges. attention les juges àdduna moo jël première deuxième nekk si diggante Njëkk Siñoor ak Ballago. metti woon na trop ndax dimanche passé dañoo engagé fas ba dernier moment cat dugg si ñu muñ doyloo ko tey ñu engagé àdduna billaay teel àdduna tur bi ma ko tuddee nii maa ngi ko jëlee ci fas professeur Sakhir Thiam àdduna bu njëkk ba mais encore félicitations waa Thiès merci waa billaay. waraw distance su 2200 mètres numéro 1 moom moo nekk nga xamante ni mooy ëtt Demba Seck Mbay bu Mbay Jeen Mbay doomu El Jango la numéro 2 moo nekk Gaawaan bu Rawaan Mbay moom doomu Soleil de Minuit la numéro 3 moo nekk Mansour Fall nekk doomu Parati Maam Souley Diop moo ko indi Maam Souleymane Diop numéro 4 moom moo nekk Mbay Babacar doomu Garouza la propriétaire Gora Saw numéro 5 mooy Damel Amari Ngone Sabel doomu Soleil de Minuit la Ababacar Mañik Fall moo ko indi numéro 6 moo nekk raxu nag demu Constant ti noppul la Khadim Mbodj moo ko andi numéro 7 moo nekk Elisio nekk doomu Honor and Bliss Moustapha Assem moo ko indi numéro 8 moom moo nekk nga xamante ni mooy Diza doomu Londrens professeur Sakhir Thiam moo ko moom numéro 9 nekk sant yàlla nekk doomu Actin Junos Lo Cee Diop moo ko indi numéro 10 nekk Tonto Basirou nekk doomu Parati Modou Diané Diop moo ko indi numéro 11 nekk Maga Neex bu doomu Pantagriel la Dame Baaw moo ko indi numéro 12 nekk Black Maze doomu Honor and Bliss la Adama Baaw moo ko indi et enfin nekk numéro 13 nekk Assirou bu El Hadji Samba Diagne nekk doomu Bermeko par docteur Fon Chris S Roberto Khaltorosan Tournuto Real Serge Ñerko Faros waaye ñoo nekk li nga xamante ne mooy 13 partants Cheikh Wade ñu nekk li nga xamante ni moo ngi ci box bi nag di xaar li nga xamante ni mooy drapeau bi vol de départ. muy 21 ak 22 nga indi fii Kirène Amazor jël ko ñaari yoon. borom Grand Prix Kirène. Amazor raw ko ñaari yoon. borom Grand Prix Kirène. Amazor jël ko ñaari yoon. ay baaw yaay borom Kirène. da ngaa baax a baax ba far xotti baax. su baax doon weesu baax man la raw nga baax baawoo. da ngaa baax a baax ba far xotti baax. su baax doon weesu baax man la raw nga baax ma ndiga. déwuma go baawoo. drapeau bi le départ est donné groupe C bi jóg nañu lii la amateur yëpp yàkkamti woon ñoom ñëpp jógandoo nañu mu mel ne Maga Neex lan door mu génn si kanam wante magam ni la daan def di magistrat Maga Neex moo génn Mbaye Diène Diallo moo ko war deuxième position Mansour Fall wante ki nga xamante ni moom mooy Diza mu ngi daw ci aras bi wante ki nga xamante ni moo jiital fa se passe bien moom mooy Assirou ou bien Tonto Basirou waaye ba léegi Maga Neex moo génn ko soppee waaye sama xel dem na ci magistrat nii la daan def fas bii rek magistrat la ñoom boo ko bàyyi doomu war xos la ñu man xos Maga Neex yi noonu jugee foofu nga xamante ni mooy écrit lambar far bu Omar Ba Senghor deuxième position Diza bu écrit réuni mu ngi noonu ci kanam troisième position Mansour Fall Cheikh Wade. waaw ba léegi Maga Neex moo génn mi ngi noonu Diza moo ko sigi mu taxawee deuxième position troisième position bi nekk Mansour Fall gaa yaa ngi noonu tolloo appuyage bi tournalu basket bi ñu ngi noonu di ñëw ndeysaan waaye ba léegi Maga Neex moo génn. Maga Neex moo génn ba léegi deuxième position Diza troisième position Mansour Fall Las Palmas. gaa yi ràmmum ñee la ñuy def njiitum golo tourné nañ fi nga xamante ni mooy Kër Mbaye Diouf aussi fi nga xamante ni mooy tournalu Alpha Ndiaye bi kabaar aussi fi nga xamante ni mooy Sen TV lu Maga Neex wàqi Diza sul ko lu Diza wàqi
Mansour Fall suul ko lu Mansour Fall wàqi ki nga xamante ni mooy Elisio suul ko wante raxu mu ngi daw ci aras bi rambum ñey njiitum golo mbalaanu jàmm Diop nga xamante ni moom mooy ala door na ki nga xamante ni moom mooy Disa Karawaasu Ndeygoor mu laax kenn fàttali ko xel yi dërëm baa ngi leen topp rek ñaari dërëm yi tim leen tourné fi nga xamante ni mooy tournal le professeur Sakhir Thiam kabaar wuti tournal ko sa peex borom peex wante ba léegi nga xamante ni moom moo génn moom mooy ki nga xamante ni mooy Maga Neex Cheikh Wade. Maga Neex moo génn Las Palmas deuxième position ki nga xam moo di Mansour Fall moo fa nekk troisième position nekk Elisio waaye Elisio mi ngi noonu di ñëw ànd ak Mansour Fall si ki mu koy xam ne moo di Maga Neex ñu ngi noonu ci appuyage bi di ñëw ba léegi Maga Neex moo génn dàq nañu Mansour Fall mu ñëw ci kanam deuxième position nekk ci diggante Maga Neex ak Elisio Las Palmas. waaye dawal nañu Elisio Mansour Fall ñëw na dawal nañu Elisio Mansour Fall bañ na Mansour Fall Elisio génn na deuxième position Mansour Fall troisième position Maga Neex. jërëjëf ko sa peex Elisio moo génn nekk mbokku baayu El Capo bu Omar Bawa Junior mbokku baayu Deka bu Moustapha Bawo yaayi capitaine Thomas Sankara mbokku baayu Big Boss bu Hassan Azar Elisio doomu Honor and Bliss la Ije Sonor mooy maamam Ken Mar Kalamun Zedan deuxième position Mansour Fall doomu Paratila Makfi Dubai Millennium sa Kinsa Gold la ilaha illallah Elisio ñëw na Elisio atu Demba Seck Mbaye ñëw na première Elisio deuxième nekk Mansour Fall troisième atu Demba Seck Mbaye quatrième Maga Neex cinquième